alaykoum suñu mbokk yi di ñi sétane di leen xamal rek ni yeen ngi suivre sen télévision Diaspora 24 ci sen émission réalité en face. Une émission en réalité en face ñeu fi tay ñeu au pays basco n'est que disons un peu pour aux frontières ou la France ñi tamu ci nak ben dekk bu ñox legetio am artiste mag bu ci fekk ci seigne bi truy ak sante bi assalam alaykoum ma ngi nuyu ñepp seen tour ak seen sante man ma ngi tuddu ismaïl okori nek fi lekkio mais dekk ba ñu ci gëna bari xamé ma ci touru maodo koli maodo koli maodo lan mo le pousser deug ba nga dugg ci métier artiste peintre voilà métier la bo xamantene grand yamar don la siman donc depuis bi mu jutto bon don tout tank bi may def primaire yalla dafa daan def nak dessin bi dafa daan ñew ni damay jël ay papier di dessiner depuis école ba ndaysan ma ngi fatale ko bima nekké jammagan école jammagan lélé sama xarit yi tém ñu ñew né ma modo dessinel ma suma len dessiner bon lélé jamono yi jour yoy ay platine yi dama len daan imiter affaire yoyu donc lélé ma dessiner len ñu fay ma ay ñantram waaw so guéné jënd ko mboraké affaire yoy donc passion bobu tamit doon ma ci pousser le fait muy doon dessiner sama xarit di léni jox donc affaire mu doon lo xamanténi plaisir la wa si man joie bobu ma amone ak passion bobu ma amone di dessiner di joxé affaire yoy di may gëna encourager ma nek ci dessin bi ci dessin bi ba tay ji saxna ci man ak bon jang na ko touti tamit mu gëna doon lo xamanténi ben renforcement la ci li nga xamné doon bi ma amone da mu nek lu am solo comme ni ko waxe rek don la depuis jamono yugune nga ci fokk ba tay nga deugal ko tay ndax yakaron nga di nga am carrière bu melni nga am actuellement au niveau de l'art plastique wa deug la parce que début bi dama ko jëlone affaire bo xamantene affaireu xalé la won ni rek mais muston don sama ambition bo xamantene xalaton na tay dina fi exi fi ma exi ni donc ak suñu dimbal borom donc dem na ba lo xamantene tay ma ngi ci dundu mo ngi may dundal di ci dundal sama njabot alhamdulillah
Ndiaye Toutank di ci fo dem ba bu ko deugal ndax amone ay problème avec sa famille sa papa sa yaye. Voilà lolu deug la parce que amna ay jamono bima démé ba sama yaye ma xol sama situation wa keur yef yi xawon na deuguer bon économiquement pour me continuer sama jang dafa don lo xamantene lu metti comme dama brillant won ci école bi tamit sama yaye bima ñëwé di koy né man damay bayé jang bi mu né ma so bayé jang loy def mané ko man damay dugg ci mbirum art bi lima yalla may mu né ma art lo lokoy doye lolu li nga xamné so dessiné kan mo koy jënd donc wax la won bo xamantene xeyna mom gisul won importance bi ci nekkon gisul won man lima projeté won dans l'avenir lima bëgg doon deug mom gisul won valeur bi ci nek parce que comme la plupart Sénégal wala ñun Afrique art bi dañ ko souffel de telle sorte que joxuñu gëdd artiste bi té artiste dafa di lo xamantene royu kay le lele dina gis lo xamné nit ñi gisaguñu ko luy ñew ëlëk donc don na nit ko xamantene ay message lay sandi yo xamantene lay lancer yo xamantene mën na tax nit ñi fagaru pour ëlëk donc mom yëpp gisuton lolu donc mu ne ma do bayyi jang donc donon na ay moment yo xamantene xawon na difficile digënté sama yaay ak man parce que day wax ma teggi lélé mo ki ñu xawa ñaawo ci yenn ki mais étant donné man mi nga xamantene gis na yenn artiste lélé nu ñuy ki affaire bi nu leen daan rapporter donc ma gëna persister rek ne ko man damay bayyi jang kon tay li nga xamantene volonté bi ma ci dugalon tay dem na ba gis fruit bi tay donc tay mom mi nga xamné sama wajur la tamit demba limu don ragal tay ji wax deug yalla contane na ci man lolu dal mais ban tableau ya ngi rappeler ban tableau ba nga gëna nek toutank ban tableau nga jëk def waaw bima nekké toutank tableau bima jëk lancer suñu ben professeur jox ñu devoir dessin donc bimu ñu ñëkke yor premier ki bi cours bi de présentation mu jox ñu ki bobu nak né ñu cours bi képp ki nga xamantene mo génn comme premier ci dessin bi rek dina am lo xamantene dina la ko jox comme prime donc ma daadi ki mu né nak par inspiration lay doon du lo xamantene dang koy copier du lo xamantene dang koy gis feneen manam ñew di koy ne topando affaire yo donc sa inspiration bop lay doon donc inspiration bobu man ma daadi génné defar sama inspiration présenté wu bima ko présenté affaire bi bon 6 classe bi sélection bi mu ñëk def man ma yalla def ma génné comme premier wa ban inspiration lool mën nga ñuko décrire un peu ben fleur la défar bu ñu né rose la rose donc si fleur bi kanamu nit nga ci gis di ci gisale fleur bi en même temps donc affaire bi bima ko joxé mom sa ak par rapport waxtu bobu ak sama âge nan la mëna génné inspiration bu mel nonu affaire bi xaw ko jaaxal dal mu doon lo xamné lu ko neexon la ba yalla def bi mu ñëwé diñuy jox prix jour bobu mu jox ñëpp ku ci nekk sa copie man sama copie mu bañ mako dello mu jël ko donc bimu ko jëlé ma laacc ko mu né ma no copie bi bay ko ak man quoi donc comme am nga ce prix lima la jox rek bon doy na dal mais copie bi man makoy déssé donc affaire bobu xawmon ma jaaxal touti xawon na ci mer nak mais après dama xamni liguey bima defone xawon nako jaaxal de telle sorte que neex nako tamit motax mu confisquer liguey bobu dal waaw nga top yon yu ba legui bayiwo ba nga demé nak ba yakar ni fi mu tonni war nga meuna taxaw nek disons un professionnel je dirais entre guillemets nak bobu te tout tank nga ban tableau nga jëk def jaay ko waaw tableau bima jëk def jaay ko bobu Sénégal la won ndaysan parce que lima la wax rek bimay dor dafa metti won donc tableau yoy dama don defar suma defare tableau yi dajale yobbu comme si hôtel yi dem di jaay mais nima ko don jaay nak dama ko don bazarder ay prix yu ñak fayda la won parce que c'était waron na ubi sama buntu ubi yon bi nga xamantene man moma wara permet ma tekki lima don yotu ma jot si mais donc jamono yoyu liñ ma fayan rek damay jël parce que xaliss la don out pour am départ bo am solo motax tableau yoy tay concrètement tay suma la né tableau bobu bi la wala bi dafa don lo xamantene
fum tolni ak numu yagge munuma la wax précisément tableau bi la won donc dama don def liñ dan wax bâclé damay défar bam beuri rek mu yobbu dem jaay ma dal di ñew togaat kon tay suma la démé ba la né jaay na ben tableau bo xamné concrètement bi nga xamné dem na ba sentir ni tableau bi amal na ma solo ma jaay ko moy bi mu ñewé ba Europe bob la commencé gis fruit art bi bi nga xamantene mu commencé dimay dundal ko bi le fo kon tableau yo tableau bobu tay suma la waxe tableau bobu moy bi ma ñewé ba ci dëkk bi bi ni ma défar ben tableau bo xamné ci sen walu culture jël ko jaxassé ko ak symbiose mu am ben symbiose bo xamantene ak culture africaine bi ak couleur africaine yu ñun yu ñu xam instant yoyu symbiose bobu daf leen jaxalon de telle sorte que wa dëkk bi yépp dañ do rirando ni tableau bobu kon tay tableau bobu ñu tuddé ko Kaysharanka moy ben fête la bo xamantene ciosan la ci ñom fi depuis ay siècle ñu koy def bima jëlé affaire bi modifié ko sous forme de cubisme donc affaire bi impressionnelle de telle sorte que affaire bi gëna ci fo tourner ci dëkk bi tubaab yépp mom lañ daan ciow donc tableau bobu don na tableau bo xamné bima gëna lancer ci dëkk bi fi tay fi ma nekk ni moy kon ci gata tableau bu la gëna marqué bu la gëna lancer mais am nga ci xaliss waaw amna ci xaliss nak amna ci xaliss ma sha Allah alhamdulillah c'est bima ko jaay vraiment bima waxe nit ñi li la jaay tableau bi ñepp yému won parce que du tableau bu reuy tamit mais tableau mi mën na touti mais valeur bi limuy signifier ak nit ñi nuñ koy apprécier tableau bi mën na jar lo xamanteni mën na jaaxal ñepp mais manam du dimension ngandaay bi wala touti way bi mën na touti cher comme mën na ngand yomb mais valeur bi su amé valeur rek nit ñi dikoy apprécier rek si le ñeug bi di gëna jox de defal say ben portrait waaw sama yaay defal nako ben portrait waaw def musnako defal ben portrait rek lu mu wax kérok waaw dafa contane lolou nak dafa contane lolou nak daf ko xor rek mune li man la gissi bopom ndeysan wax deug yalla sama complice la te wax deug yalla yaay buma bëgg la musta bëgg sama beut xonk man ta musuma bëgg beutum xonk en tout cas limu soxla gudeek becc ak mom mang si daw mang koy taxaw côté bu nek buguma dara lu ko metti dal mais est ce que tay rëccio tay lolo duggé ci ar bi parce que gis nañu Europe ñu bari dañ fi ñëw bëgg joni joni am xaliss nek ci njaay mi c'est plus facile yow nga ñëw imposer ben chemin bo xamné c'est un peu je dirais pas amul mais c'est un peu rare en Europe bëgg jël sa culture imposer ko tuba bi tay ba xeyna tuba bi adhéré nañu je pense bien tay est ce que tay si c'était à refaire est ce que ding ko defa tay waaw xam nga nit ku nek amon ludul sa culture parce que culture dafa bax ci doomu adama fo dem yobale ko rek dafa don lo xamné arme la ci yow te tuba bi bala ñu lay respecter nañu xol ni suñu démé ba gis ni yow sa culture fonk nga ko bu ko bay sa culture fekk ci lañ ñom luñu don ci lañ lay respecter mais so fexé ba bay sa culture nga déré ci néw dem fekk len ci ñom luñu don rek après yo perte nga ben mais fa nga jëm do fa musa bokk parce que da nga fekk ci keur jambour nga dem lo fa yag yag gan nga fay nek comme nous l'avons dit, vous allez suivre cette émission Réalité en Face sur cette télévision Diaspora 24 et nous sommes avec Ismaël Koli qui nous connaît dans le titre Maudo. Mais Maudo, aujourd'hui, quand vous arrivez, ce goût de l'Union européenne, vous avez vu que vous devez faire un peu de temps. Ça n'a pas été facile.
ñew bi Europe sama première goudi metti won na parce que période bi ma ñew tamit dafa tomber période bo xamantene bu difficile ci crise bi la won mais yalla sula maye nga am ay pexé yu bari toujours so lambé bi deuguer so démé ubi benen buntu bi lélé di nga tomber ci wërse yefi dina ubé ko donc bi ma ñëwé affaire yi deuguer début bi xawna rëccu lutax ma fi doon ñëw mais après ma tok concentré né artiste warta déllu ginnaw artiste toujours da ngay am né le tout de ti ben regard droit positif nga am ben visionnement de au niveau de la vie donc lolu moma jappalé bima dem mané man duma tok num bon dina wonew man may kan nit ñi xamni diw mi kat li la jëlé dekkum li la xam li la ciosano li moy armom bi nga xamantene tay mën nako jël mu protéger ko si dundo mu nek lu am solo rek modi lepp lo gëm rek nek ci japp ci baña bay rek yalla mën na la ci jappalé tay ba nga démé nan nga ñëk def nan nga amé xalaat yi pour mën ce première exposition ak ñan ñola ci jappalé parce que bobu amo ay moyens ou bien voilà moyens yi bon la plupart nak so xolé moyens laaj na moyens laaj moyens bi moy financièrement fokh nga taxaw tamit deuxième bi moy psychologiquement fokh nga taxaw troisièmement moy fokh nga xam fi nga jëm quatrièmement moy ñinga fekk ci tamit est ce que paré nañ pour jappalé la wala paré wuñu pour jappalé la mais est ce que d'habitude ñew ba nga ñëké ñew xawma fan nga dal mais est ce que jëmuñu la imposer ben affaire demal jaay ci kaaje bi demal jaay ci mbedd mi demal jaay ci marché bi demal daxandik police yi est ce que imposer wuñu la lolu wa bi mu ñëw nak wax deug yalla parce que nit so gisé parfois lolu di lay dal day fekk fa nga joggé amo fa métier jëlé fa métier dëkk bi nga ciosano muso jang jappo won ci dara nga daal di jéki parachuté wu fi su fi ñëwé nak lélé jafé aduna yoyu du lu ubbil buntu yi nga xamantene yow war nga mëna am pexé créer dara war nga am pexé métier bi nga xamone wala liñ la jàngaloon nga jim ko créer nit ñi xamné yow amna lu nekk sa bop bi donc su dé depuis le Sénégal tu n'étais pas bien préparé su ñew fi lool moy andi lélé réro yi ngay dem ci mbedd yi di dakanté police yi di jaay bi duggu fi di ki feul mais parfois tubab bi su xamé né amna lu nekk sa bop bi touti lélé so démé ci yenn usine yi wala yenn bër bi nga am bërub liggéey suñu la testé suñu xolé amna lu nekk sa bop touti amna lo andalé comme métier parfois tu as 1000 chances nga mëna feul 1000 chances nga am liggéey motax préparé wu depuis Sénégal baña top né ah man jang bi wala métier bi arrangé mo la fé lélé nit ki lolou dé da ngay lor sa bop parce que ëlëk fo dem rek dañ lay japp comme nit ko xamantene andalé wo ben bagage dé melni comme ni nga juddo ci aduna bi rek bi ngay doon lire rek lolou mo nekk ci yow ba nga dem ba doon ponkal amo lenen lo xamné lu mëna bagage intellectuel bo xamné amagazine dang ko amagazine ci sa bir bop waaw mu nek lo am solo rek modi ndaysan métier da fa nek lo xamni tay rawatina yena xetu métier surtout dans l'art toi bi fonk lol ñi gi Sénégal une souffrance say mormi bari ñu nga fa mu ci gi dañuy défar ay tableau diko jaay ay témèr ay ñaari témèr pour ñu jaay ko sax problème la tay ban appel ngay lancer gouvernement bi par rapport à ces grands peintres qui sont là-bas, ces génies en herbe qui sont là-bas. So demé goré da ngeen fay gis, nga dem su mujju ñu nga fa nga dem ci rue de Dakar Borou Sandaga da ngeen gis ndaysan ñi exposé ci mbedd mi. Mu nek lu doy war. Yow ban sentiment nga am ci lolu? Waaw parce que sank question bi so gisé sa doguma la sank question bi jotuma ko égal parce que li nga waxon lu am importance la si nan la tamalé
ak jafé jafé yi ma amone, est ce que amone na jafé jafé wala awuma jafé jafé, nan la préparer ba mëna monter exposition. Fofu damay wax ben côté toujours, surtout suñu autorité réw. Tay sumay wax, je me réfère ak suñu autorité sénégalaise yi. Moy lenn art bi tay ji so nekké Sénégal nga don artiste bu ndaw pour nga feul, c'est très difficile. Wala tay nga mu bëggone def ben exposition, nga dem di gis ponkal yi nga xamné ñoo la jitu ñi nekk ci kaw, parfois duñ la may opportunité yi nga xamantene yow mën nañ la créer, jappalé né ki xaar ñu créer ko ba mu def li nga xamantene moy rêvom ñu concrétiser ko ba mu doon réalité, may la opportunité bi nga xamné yow di nga mëna dem exposer, nga gis kula jappalé ba tay nga lancer wut. C'est très difficile parfois au Sénégal, lolu ñukoy am. Toujours so démé rek fekk fi ñi la gëna fété kaw rek tek nañ la mbag, suñ la kiyé touti rek da ngay daanu ci côté bi. Ba artiste yu ndaw yi parfois dañuy ragal di dem au plan nan la tudati au plan international wala au height class. Mm-hmm. Waaw, pour ñëw dine ñom dañuy imposer di exposer fofu. Kon fi Europe da ngay ñëw, nga ñëw dem gis autorité ne len li la bëgga def, ndaysan dañ lay yombalé lepp, dañ lay laaj li nga soxla su dé walu matériel, dañ lay laaj su dé walu local fi ngay exposer, yoy yep dañ la koy laaj, ne la noko bëggé ak kañ nga ko bëgg, su dé amo moyen yo xamné lo transporter say bagage sa farfa ñom dinañ ci dox ay djégo, yombalé la lepp ba yobul lako yo fi ngay koy exposer té do ci am ben problème. Motax tubab ñu d'une part ñu rawñu parce que ñom art bi tiaxané wuñu ko, dañuy financer pour artistes yu ndaw yi, dañuy financer pour artistes yu mag yi, parce que ëlëk artistes yu ki nalatu yu mag yi bis buñ fi joggé ñi nga xamné formé nañ leen woon biñu nekkon artistes yu ndaw ñoy jël relève bi après. Mais relève su amul fenn rek moy toujours yëf yi day yaqku du am suivi. Donc yëf yi day yaqku du am suivi mu nekk lu dëgg. Mais sank dama le poser ben question par rapport à ces jeunes qui sont là nek bi Dakar yore seni tableau di wondaru xamuñu fuñu jëm, nga dem Sumbujun sont là-bas, nga dem gore ñi bari fa lol, par fini dañuy melni ay dof ci mbedd mi fu nek ñu lonk fa tableau. Ñoñu tay ban appel ngay gëna lancer autorité yi, parce que aujourd'hui peut-être yow tay ya ngi Europe tay alhamdulillah ñu la fekk sa kër, tu es là avec ta famille machallah, tay ñoñu xamni téméri ñaar fukki dërëm da leen di te souvent ben potou peinture de l'indite. Souvent ay pinceau amuñu sax che comment on appelle ça chevalier bobu chevalier waaw biñu tek tableau amuñu ko. Man ya un ami peintre que je salue au passage qui au Sénégal, donc on est yamar yonema ben chevalier. Tay ñoñu tay lan ngay wax autorité en fait moy lima la doon wax sank rek moy suivi bi modul am manam artiste bu ndaw bi suñ ko jappalewul ba mu jog toujours mom limuy def lu ne rek pertement la si gis quoi, parce que lu mu liguey œuvre bu mu liguey wek ko ken soxlo ko rek suba œuvre bobu da koy sandi wala mu maye ko doful amati courage pour defar benen œuvre. Donc moy waral lele ngay gis ñuy jël tableau di jaay ay témer ak yu ken xam, parce que amatu ñu espoir, xamuñu fuñu jëm, day dem ba artiste ki nalutu art bobu du len dundal, te soy liguey lu ne lo xamne dundalutu la rek vaut mieux dang koy bay di dem defi lenen. Moy waral lele da ngay gis artiste bi nga xamantene dara day nek ci bop bi mu koy concrétiser dikoy guenné dikoy woné nit ñi duñ ko ci jappalé mu ñu mën ko jënd diko ci jappalé légui finalement day dem ba nga xamné mom lool rek la xam ci adunaam su démé ba amatu ci yaakar mën nako dévier dérouter ko mu dem dugg ci lo xamné waru fa won dugg moy manam da ngay dem ba am ay souci am dépression dugg ci drogue bi dugu di genza pour souci yoyu nga xamne mo ngi sa bop bi sa depression yoyu dem fekk fofu du yoon bi. Motax autorité ma ngi lay ni ñaan toujours ñuy jégué artiste yu ndaw yi di leen di jox ay opportunité du dugu ci banlieue yi di recruter artiste yu ndaw yi lu ñuy def produit yu ndaw yi ñu koy ki di leen may chance di leen yobbu ci galerie yi hein ñuy génné affaire bobu nit ñi di xam ñi li moy sen talent li lañu mëne.
mu nek lu am solo parce que comme niñ ko waxé rek xalé moy nek magu ëlëk wanté su féké né ñoñu tay xamni ño fi nek tay amatu ñu yakkar ci réew ma amatu ñu yakkar ci li ñu nek moy lolu rek suba ñu dugg ci lo xamni tay du avantageu dëkk ba mais amna fuñu andon dem fa amna luñ fa fekk ambiance bu neex kon nak mbokk yi nañu sétan Tegeligilo Tanoteu Atola hala Fula noteu Atola hala Seri boy konda Konula mosa Seri boy konda Papana mosa Tegeligilo A egiada Tabasanda Papana Mosa Tabasanda Ovetola Mosa Jegging Anella, Jenny Jegging Anella Tiganigilo Tiganigilo mbokk sénégalais yoy tay sa exposition bu mag bi te gëñ fa dëgg folklore bi fa dëgg wayu sédér yi fa dëgg tay loy wax ñooñu waaw folklore bi neexon na loolu parce que don na digënté jola ak sédér sa parce que comme man jola la donc fofu ñu ngi xol diversité culture yi suñu ciosan yu Sénégal ciosan jola ak ciosan sérère kon don na lo xamantene tay batay ci walu art bi la rek art bi amul frontière mën nga jël peul bi feulé bolé ko ak sérère bi ñu teug yefi neex waaw wala ki di sam feulé sérère bi dikoy teugal feulé sabar yefi and waaw parce que loolu lañ ciosano loolu lañu xam waaw kon vraiment ñom tamit mang leen di gëreum di leen di sante parce que sama nit lañ ño xamantene sen tank oyof na wax deug yaal bi ma leen waxe sama exposition bi bay nañ seen lepp ñew uyu sima parce que nit rek ay garabom tay ji su nit ñi di ut alal dawal si nit ñi nga ut nit parce que lool moy alal bi nga xamantene moy bu deggu bi deug la parce que ëlëk tay so mënulul sa bop rek nit ñi ño lay ñew taxaw
thème bi xamni mom nga indi tay ci tableau yi di non violence. Mais pourquoi ce thème non violence? Thème non violence bi parce que yeuf yi daf ma jaaxal parce que tollu nañ ci siècle bo xamantene aduna bi dafa bari trouble lool. Trouble yoyu moy li nga xamantene depp moy depuis Afrique États-Unis manam Amérique manam Europe Asie yépp aduna bi dafa bari trouble fum tolli. Trouble yoyu luko waral moy manam parfois gouvernement yi ñi nga xamantene ñoñu jité dafa amout ben entente bo xamantene ben wax bu sincère bo xamantene communication bu normal entre population yi nga xamantene ñom ñoñ lañu jité. Parfois ñi gëna doon ñi nekk ci kaw dañuy note ñi nga xamné ñu ngi ci souf moy population bi. Ta population dafa di lo xamantene lu sensible yow mi nga xamantene yow yaay njit bi xalaatal bi ngay door population bobu ñoo la fal kon bul dem ba nekk ci kaw ba falu daldi ne ñi man ma leen séfé man may def li nga xamantene man may dogal lu ma neex ma koy def. Parce que lolu so joxe so véhiculer image bobu rek après day am ben moment de rupture moment bo xamantene yok sa population di ngeen am lo xamantene méro dina jaar sen côté té boba ñi gëna ñi sonno dañuy gëna sonno té ku sonno moy ki nga xamantene xifna amna lu mu soxla marna té képp ku sonno rek bir bu xif rek su yagge day fikku fipp bobu moy andi révolte yi ngay gis ci aduna bi xex yi ngay gis ci aduna bi parce que gouvernement yi duñuy déglu ñi nga xamantene ñom ñoo leen fa tek kon dafa di lo xamantene tay ban limay ñaan ni ñi déglu seen population yi ni ñi déglu seen nit ñi parce que lélé gouvernement yi en général dañuy dem ba am complicité ak armée bi nga xamantene mom mo fa nek armée deug la dafa wara régulariser mu am na la tuddati paix ci bir dekk bi de telle sorte que dekk bi na la tudd organiser ko de telle sorte que dekk bi bu mu am yenn désordre. Mais parfois tamit armée bi bu mu top li gouvernement bi bëgg de telle sorte que mu dem ba note population baray ay propre population lool dafa di lo xamantene lu metti lo xamantene nit ki da koy rëccu ëlëk parce que amna ay gouvernement yo xamantene suñu njit ño xamantene dañu say c'est à travers tout le monde dans tout le monde lool mo fi xew dafa am ay njit ño xamne dañu say sen intérêt mo len taxato te nit ko ki nga xamne intérêt moko taxato rek su démé ba top intérêt deug dootul faalete ñi nga xamantene ño ko ngembon eundal day wëlbeetiku di leni ray donc bala armée bi di comprendre fekk ray nañu ray nga say mbokk yu bari ray nga say frère yu bari ray nga say cousin yu bari donc recc fekk la ci te recc bobu nak bala muy am nañu tok di waxtaan pour mëna fagaru buñu tok ki te bul nit ki suñu la falé ba paré bul fokalé bul yotu lo xamantene du sa alal musoko am del doylu te am yeuremandé te di dem di geussu ñi nga xamantene amuñu aduna suñ ko taxolé non rek dañuy dund ci aduna bu neex ba paré ciow du am jam rek moy way jam ci la lepp xatch tay gis nga nit ñi tay niñ le terro gis nga nit ñi tay muy tuwab muy nit ko ñuul muy symbiose bo xamne bo am solo la doomu adama fa teewon tay ndax comme je dis la couleur de la peau n'a pas d'importance ce qui est important c'est dans le cœur de la personne et c'est dans le cœur des gens qui étaient là nit ñi fecc nañu gis nañu ay mag tay ay mag ñu bëtt tay ci sa mbir ay mag ñu xamni yakarna ni bañu gëjë fecc yag na lool. Lolu ban sentiment la jox yow wa lolu sentiment de mbecté de plaisir
sentiment bo xamné émotion émotion bu mag la ci man parce que nit ko xamantene tay mën fété na la papa wala fét mën la fété yaay tollu la ci âge bobu mu daadi ñew gis li nga def mu dem ba contane ci di la ci fétial vraiment lolu lu rafet la lu nice la lo xamantene vraiment émotion bu reuy la dal waaw mu nek lu am solo kon rek di nuyu au passage rek Sofia Ndaysan li ñu wax rek taxawayu jigen ci bir kër mu am solo lol taxawayu tam xarit di nuyu rek ki xamne moy Ibrahima Seck aussi ñom ñep nek le kecio mu nek lu am solo ndax tam gis na ñu melni ñom Basirou ñu melni ñom Bubo ñu xamne tay taxaw nañu ci mbir mi ñu xama Tia Tia moy lan sax Tia mom moy tante way dama gis ben soxna so xamne kula jégué la may gis ñepp diko way tia tia koku salan la ak nu mu tuddu soxna su ñaxlaf na waaw koku moy tante moy yum pañ ci man kon na so pañ la waaw sama pañ la nu mu tuddu mom mom mu ngi tuddu Mariam Fofana Diallo di gigen bu baax gigen bo xamantene wax deug yalla duma ko mënuma ko fay suma ne dama koy gëreum sa dina am len lu beuri luma faté parce que len la mëna wax dal moy nit ku complet la la sincérité de la personne waaw parce que bima nekké Sénégal bala ma koy xam par téléphone lañ doon xam mais dañuy waxtaan melni ay nit ño xamné xamanté nañu lu yagg lolu yombul nak parce que lélé da ngeen gis même sa propre frère nek fi Europe pour mu yëkëti téléphone wo la sax iñané nako def mun nga dekk ak mom lu mat ay 7 mois wala 8 mois do len dekkante téléphone sa propre frère donc ki nga xamantene sa yum pañ la mun ta tok wèr bo xamantene wowu la ne la diw si no nek dama la gëjë dekk te fekk xamanté gu len musu len ci senté da fay nek da fa nek Europe nga nek Sénégal bama ñëw ba fekk ci ko fi ko le rebo bu sax sama digënté ak mom bima ñëwé tamit changé wul jiko mu recevoir ma ma nek ak mom mu ouf ma bama dem ba mënal sama bop kon tay man amuma dara lu ma dudu dama koy gëreum parce que fi Europe gis nañ fi ño xamantene ay mag ak rak mag je du mëna fat rak ji wala rak ji du mëna fat mag ji c'est la reconnaissance de la personne fi chacun pour soi la Dieu pour tous mais dafa am nit ño xamantene yalla mo def lolu ci ñom ay nitu yalla lañu nit ñu am yeuremande nit ñu mëna dimbali doomu adama lool yalla su la ko défé ci yow rek xamné Europe changé wu len nga xamné Europe changé wu len parce que fi changé fi daf fi yomb lool kon nak mu nek lu am solo rek ndax soxna so sumay wax ndax dama ko ci reportage bi mi ngi dugg mi ngi genn lu nek ma nga ca andak Sofia di nuyu au passage rek petit Abdou Karim Kouli di ko ñaanal rek tam musut ay fan ki xamne moy torondom nekkon suñu bay bu baax di ñaan yalna soup set ci kawam di nuyu wa Sénégal yépp ñom la liya faté wuñu kenn ñom ibou ñom ñepp tay nek Sénégal di suivre bu baax nak émission bi mu nek lu am solo
ma bayla rek tay nga wax tagoto gi xamni tay yang koy wax jëmele ko ci askan wi la jappale ci bës bi yang koy wax ci sa xarit yi ci sa ñoom tante ci sa soxna tam bu xamne son na ci lool tay ñoom ñep lo leen di wax tay waaw bala may tagato di nuyu ñi nga xamantene tay ñoom ñoo seus rek ci man wa télé bi lay ñëk gëreum di tamali ci directeur général wa télé diaspora lepp li nga xamantene mu ngi sama biir xol lo xamantene comme ñaan ma ngi leni ñaanal ñu jëm ci kanam ñu avancer initiative biñu def tay dégg man may kan ñu dox jël seen micro ñew ba fi réew ba réew ñoo defal ma reportage bi tay donc don na lo xamantene yeg yeg la ak pasteur ak xam valeur doomu adama ak xam li len tax ubi sen télé bi kon ma ngi ne directeur bi dina ko wax ci ki nan la tudati ça si Aliou Ndiaye jokon jël duma sérer nak mais dina tibbu fofu geureume koko ne ko jerejeuf te bul décourager si kanam la jëm télé bi parce que vraiment ñu ngi gis sen taxway nu ñuy taxwé immigré yi ku ci artiste bu touti bek bu mag bi yépp ñu ngi koy jallalé ci sen télé bi Kanalile kanalile diaspora kanalile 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 diaspora kanalile ñunga bege diaspora kanalile alile diaspora kanalile Diaspora, vente cuatro, canalile, canalile, aye, canalilo, diaspora, vente cuatro. Aniayo, sukayo ya, ya la sati, bukadaso, chapalawa, saro conme, canalile, alile, diaspora. Canalile, petit cuatro. Thank you.
sam ñi nga xamantene tay ñoma seus ma ngi leni ne jere jeuf tamit parce que tamale ko sama soxnay tamale ko si sama xarit yi ma jégué tamale ko si ñi nga xamantene manam sama entourage yépp di la gëreum yow tamit grand yamar parce que vraiment contant na si sa taxaway parce que oyof nga oyof bo xamantene tay nit ku nek mën na la déplacer ya ngi melni xop bu wow rek ngelaw bu ñew rek da lay yobbu parce que ya oyofal nonu sa bop kon jerejeuf di lay netti jerejeuf li nga bëgg nak dikoy yotu yalla nalako li nek sa xol li ak li nek sa xel li nga bëgg man xawmako de mais suñu borom xamna li nga bëgg yo xam nga li nga bëgg yalla nalako suñu borom jox yalla nalako suñu borom yombal yalla nang am wërgu yaram té lo yotu rek yalla nalako suñu borom jox merci beaucoup kon nak mbokk yi ñoko deggno mu nek ay cadeau yu am solo mu nek lo xamne rek tay suñu mission au niveau de diaspora 24 li rek le modi di fekki nit ñi di fekki artiste yi di fekki ñeneen ak ñeneen di fekki sax ay association di waxtaan ak ñom di fekki askan bi ci gatal kep ku nek ci diaspora bi ñu lay fekki ngir rek jox la suñu micro ngir waxtaan ak yow mu nek lu am solo kon nak mbokk yi kon ñoko suivre ndoro rek tay mu nekkon seen émission réalité en face avec Diaspora 24 kon nak di len jox dox dajé ci benen émission ak ci benen thème merci beaucoup